nit ñi dama défé ni dañ dul déglu Serigne Touba bokku ci Serigne Touba bokku ci dé jëlélé na julli ci gëj gi amna ñukoy contesté bay wax ni gëj gëna ngi ci gëj waaw gëna ngi ci gëj yalla ko bind ci bir gëj te jeun buy genn geej di dé nit yalla bind ko ci jéri ji buy dugg ci geej ji dé ké nek ci jéri ji ñew dugg ci bir geej gi def film fi def ta histoire ci mom rek la ko massa xamé ki doon wax day guné dé ta ak diglu way dafa am lo xamni jigul mak sax ma sama guné Seigne Touba du yefu nit yefu yalla la Seigne Touba mbotum suñu borom la fi indalé Seigne Touba du wujju yalla sakalu ko nawlé ba ku nek di xalaat ci sa mam wala sa wayjur wala ci sa serigne diko tekkel ak Seigne Touba mbiru yalla la mbiru yalla nak ëpp na doom adama ndax jili serigne bi def du yefu nit nit munu ko nit ko to dong ron di tedd di nelaw di lek di xif ak mar di fer di febar ak wer manul li serigne bi man kon ku munul barkelu ci serigne bi na nga nopi ku munula roy rombal dem gune du dugg ci mbiru mak te serigne bi wessu na mak buñuy wax mak ñi nañ ci seppi serigne bi tek ko fele serigne bi ñimu andal di woy di wa kërëm di talibem boy tudd sax ay mak ñoñu upp nañu ci mak ma sama ak serigne bi mamor jaara mi nga xamni fekkul nawle ci adina ñukoy wax magu mak koku sax upp na mak serigne bi mbiru serigne borom la yor te digënté mak magam ju bax joju nga xamni borom jamono la won ko xol namu démé ak mom nga xamni serigne bi yalla wutal ko nawle kon buñuy waxati bëgg jam ci réew mi nañuy tegg nañuy bari ay teggine lu bari ngi xew ta dara taxul mu xew luddul weddi dogal yalla peuple bo gis yalla jëfleenté ak ñom ci lén rek la jëfleenté ak ñom yalla dogal li dogalam ñu weddi ko waye mbaxuk serigne touba bi nga xamni dafa ni ya malikal mulk ya man jalla an qawadin irham jami'al waraya hadiya radaha serigne bi bugul dara yakku xam nga lutax dafa mom lepp ko deg mu ni na yakku lamu beug mu yakku mom ci dara lolou rekay jam ji de waye budul won lolou lu ne man na fe xew gune ko tuti xeyna jang lif ak lam taxaw mbiru sam borom bu toll ni li serigne touba def nga di ci werante ba di ko tekkale ki jeun xamul limuy def na tuub de bu tuubul lu ne man na xew ci mom ndax serigne touba du morom mag ñi jëlale na ndaw ñi le 11 novembre bi nak ludul magal ak touba bës bi yele gëna reuy ndax serigne bi de bu delu ci watu lon fi tuuma lu reuy topuñu alkande gu ne topuñu ndax te ñewam gi de mo ñu dimbali fi mo ñu dimbali fa liñu jëm kon le 11 novembre bi moy suñu bëss señ bi nak li tax magaluk touba mu def ko ci fukki fan ak juroom ñett ci safar señ touba c'est le charme des contraires ndax te nit bu daan bakku day nek ba daan dogo bakku waye di dem ci bëri bi di dem ci lamb ji di bakku ni daana ci mom la ma sa xewé ko fi ma sa gis muy dem di xexi ab yog lay def gaay lolem xam ak mbayene gi ñaan ak wa nu mu def ak mba safar yepp dajal nañ ko mom rek kay dem ni bës bi bu delu sé ba yowmal khiyam lolen man ci sante yalla na ngeen mako santalé ni c'est le jour de ma victoire mom la waxon sa turando ba mu joggé ci tukki ba niko fo tollu mu wax ko sarwa wax ko aya ba mu xamni ila gagné koku moy serigne touba mbiru yalla la yor
li tax nak Serigne Abdoullah Hat ni len won nagn koy def le 11 novembre ta bagn koy japp ci igire yi dafa bëgg tubab yi nga xamni le 11 novembre ci lañu am jam bobu Serigne bi mi ngi annoncer le 11 novembre ndax te bi guerre bi amé de 14-18 ñu jekk tubab yi bañuy signé armistice le 11 novembre lañ ko signé armistice Serigne bi ñew fi le 11 ndax demam gi kat mom la mom mo xam kamé mo sak beuzwa ñibisi yit moko sak kon le 11 novembre bi dafa nek un symbole bo xamni lané ci biir lu reey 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 la motax ñu war ko fonk talibé yépp wara magal le 11 novembre ndax té le 11 novembre ci le ñu am li ñu bëgg ndam sax amon nañ ko bi mu laata dem waye ñun ay nit lañu xamuñu li xew ndax ba muy dem ñi ngi joy ñi ngi wax fuñu jëm ñi di wax sank nañu suñu serigne bi bukun ta mu bax ma mo wax talibé ba niko seen serigne bi fo leen koy dégg ñun ko amul ñu ci mom dégg dé nenañu tubab bi sank nañ ko nenañu nangam mu daldi réy fudd ci pilian ba niko dem leen yéssal kër yi seen serigne bi muna muniko nit munuko faat légui mu déllu ci xolna Sénégal ba mu daj jigen jo gis bind nañu Ahmadou Bamba ca kollu ba desna touti luñu jur moko mom waye lolou feñ na koku moy khadimu rasul kon luñu bëgg señ bi luñ ko kennal bu ñu né nañ ko kennal ñu yalla lañuy kennal ñom xamuñu yalla nañ ñu wax luy yalla bo né nañ yaakar señ bi ñu ni yalla lañuy yaakar ñom xamuñu yalla luy yalla yalla ñu wax bopam yalla mo wax limu doon yalla mo wax gaayu baxam yeen liñu doon te señ bi bu mu ko bindé ba tay ñoñu ñuy tedde mag ñu bax ñi yalna yalla yokku seeni ngeerem muso degg ku ni señ bi limu wax demewul nonu ko xam dara xamni señ Touba ayatu min ayati llahi la kon nañ ci ngoy nañ ko yaakar nañ ko kennal wolu ak yaakar ak doylo nañ ko def señ Touba ta baña degglu baña gestu xamni liñu am kenen koko amone ding ko bot ding ko rogonday teyit nar ba neena won bu feñon ci biiri nar yi wolof duko tek beut yalla baxiñu indil ñu serigne touba nit bu tay ñi wax li bu ëlëgé ñi wax li ta jamm jo am nit lek na bu sour rer ba reg tedd ci neegam nelaw yewok jamm dem ca jakka ja wulbeuti gu ñew ci biir kërëm ta xamul jamm joju ko ko may jamm joju liggey serigne touba bi rek ñuko may بالله الذي لا إله إلا هو